procureur. Dama joggé ci procureur bind IGR. Paré ci IGR bind Ofnak. Nenen Mamour Diallo ak ñi fété kawam def nañu ab louvel bo xamné 94 milliards mu ngi ci. Té na la ñokal tay nak lén parce que sen argument yépp moy jot ñu won fay 94 milliards. Moy ab sacc boko bété sa kër mu leen won télévision bay bu nga dem nga exi mu tégaat koku saccul. Waaye ma wax leen ni nag fii ma toog nii mun naa leen ne 46 milliards yi encaissé nañ ko ba seet doo ko ba noppi. Te procureur bi nga xam ne ma doon acharné wu ci Khalifa Sall procureur Basirou Gueye moo ko mu leer ndax ñu kenn mënu ñoo ko fatal. Procureur Basirou Gueye su ma tee liñ koy doyee su ma tee li tax ñu koy fay ndax moom jàpp na ni procureur Macky Sall la te procureur de la République la Macky Sall n'est pas la République. Su ma tee liñ koy doyee man maa ko bind teg ci table depuis mois de mai ba tey ñu ngi mois de janvier. Dama ne su matee luñ koy doyee na ubbi dossier bi dinaa ko wax ban banque la ñu defee la ñuy def ban banque moo fay 46 milliards yi dinaa ko jox numéro compte bancaire.